muy juróom bu ko kii Rawane Diop donc ñu bàyyi ko rek mu sànni ci ay kàddu sëñ bi ñu ngi lay nuyu. waaw ñu ngi leen di fay. yaa ngi ci en direct ci RFM donc ak piis naqar daal di dal ci seen kaw. sa doom bii nii di Baye Cheikh Diop ñu daal di koy faat ginnaaw bu mu doon xeex ak benn moromam. ndax mun nga ñu ci ñëwaatal wax ni nan la demee mbir mi. waaw mbir mi ni mu demee nii moom dañoo tëddoon ci néeg bi maag yaayam après ci la yaayam génn toog ci biti di fiyoon ba mu mat ay 3 minutes 5 minutes yooyu ci la kii rek yuuxu naan jam nañ ko léegi ci la ne ci laa dugg ni xaaram a génn xam naa booy yi newoon ci tefes gi noonu ñooy xeex quoi xaaram aate comme fii nii du ñu am appétit boobu mais bi ma génnee noonu ci laa gis deret ji muy génn quoi presque ay 10 mètres nga xam ni boobu dagg bi sori na dégg nga bi ma dawee ba ñëw ba tiim ko man ci laay doog a xam ni kii tëdd nii Baye Cheikh la quoi sama doom moo tëdd nii. kon yow da ngay daw di génn boobu xamagoo ne Baye Cheikh. ma ne moom la man pour man ay jàmbur ñooy xeex noonu pour ma ñëw wasu ci àq waaw. xeex bi c'est-à-dire fi ñu ko gaañ nan la mel gaañ bi. gaañ bi daf ko paaka la ko jëm man xamalum ko jëm mais daanaka rendi la mën naa la ko waxee parce que dañ fi mu jugee ci nopp bi ba ci put gi loolu rendi la waaw loolu du jam bënn la. tiim nga ko ba gis ko. man maa ko téye ba mu sedd ci samay loxo. pour man doomi jaamur sax moo tëdd mais bi ma ko tiimee laa xam ne kii sama doom la. doon naa ko xool sax pour du ko jéem a xamalu koog yooyu mais ba ma ne li kii moom la affaire bi metti na lool. waaw ñëw na fi ci ay midi ba ma wax ak moom mu ne maa ngi ñëwaat ba génn loolu laa am ci moom ñëw fekk ni te dina lii rey nañ booy bi. rendi koy daanaka noonu laa la ko mën a waxee parce que man li ma gis moom rendi la loolu du jam ci natt loo ko nattee. non ci natt yi fii. waaw nga jóge fii jaar ci sitit gi ñi wàcc ci put gi. waaw loolu du jam nga xam ne jam nga quoi. waaw noonu la demee. waaw loolu daal lañ ci xam. waaw daa am loo koy laaj. jërëjëf ñu. waaw suñu Sadou. donc suñu Sadou dañu ko may rek balaa ngay coupé. donc pour ñu wax la rek tension bi fii métti na trop ba tax na fi mu nekk ni boo ñëwee ci koñ bi gendarmerie donc mu ngi fii fees dell ndax autorité yi ak ñi nga xam ni ñoom ñooy chef de quartier bi ak kilifay gox bi ñoom ñoo gendarmerie ngir ñu daal di aar koñ bi ndax dañuy ragal daal mbir mi waaw mu daal di am leneen lu muy juraat ci guddi gi donc suñu Sadou boo ko mën a jàppe daal mbir mi doy na waar fii ci Thiaroye-sur-Mer. jërëjëf Salamata weesu na doy waar ngeen di wéy di déglu